auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa ala man ixtafa asaaruhu wastanna bi sunnatihi ila yawmi din bokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñi ngi am mbégteem yëkkate kàddu yu nuyoo yu am solo yooyu ak ziyaare ci barab bi nga xam ne moom la nu nekk Ndiobène TV tey tàmbali nuyoo yi ak ziyaar yi ci xalifatul aam li tariqatil muridiya al cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi dolli ak wéram dolli kàttanam ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko maamam ju baax ja cheikhuna ahmadu qadim radiallahu anhu mu am ci lu kawe njortam noonu la nu koy ñaanale bépp kilifa diine gu nekk ci réew mi te lenn du yitte lu dul sàmm ndonoy wayjur yi nga xam ne ak maam yi nu wóotu su borom mi leen di tànn ba teg leen ci boppi njaboot yooyu yàlla na leen dëgëral yàlla na leen kàttanal yàlla na mottali seeni jéego ak seeni yéene noonu lañ ciy fasaale it di ci ñaanaale xalifab sëriñ Omar muy sëriñ Malick mi nga xam ne moo toogee ab jataayam waaye di ko jaare ci buntam sëriñ xalifa moom sëriñ Hassan mi yore ak kàddoom di amaat mbégte di dellu si fii ci Ndiobène TV ci émission yi nga xam ne dañu ko duppee waajal màggalu Cheikh Omar Diop di ci ànd ak lañu saxaafiya bi nga xam ne ñoo nekk ci ëttub sëriñ Omar bi saa su ne ñu ñuy tànnal ñenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi wala li génn ci dëkk bi te bokk ci kër gi tey ñuy am mbégte dalal ci ku nu xam ku nu ràññee ci ëtt bi mooy sëriñ Abdoulahi Diop ñu gën koo xam ci sëñ Baay Laay muy kenn ci ndawal lajnatu as-saxaafiya boobu yi mu bokk ci seen biir kon dañuy jox sëñ Baay Laay moo yëkkati kàddoom mi nuyoo ki ziyaare su ko defee ñuy door a ñëw ci tomb yi nga xam ne moom la ko laj na bi jox ngir ñu war koo waxtaaneek mbokk yi sof ko ci tomb yi nga xam ne moo fi jiitu woon ci boroom xam-xam yi fi jaar kon sëñ Baay Laay ñu jox la nga yëkkati sa kàddu yu nuyoo ki ziyaare bismillah auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ahadil amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sa borom ba yàlla dolli ko fee yàggal lool dolli ko ak wér ak kàttan ba lépp lu mu bëgg a liggéey mu def ko ba mu sotti noonu lañ koy defal ñaanale Cheikh Serigne Malick Diop mi nga xam ne mooy xalifatul am li usrati omariya moom it sa borom ba yàlla dolli ko aw fan ak wér dolli ko fee yàggal lool ba li mu bëgg a liggéey lépp mu def ko ak mboolem ay naay ba mag ñi topp ci moom ak ñi yor kàddoom ak ñi aju ci kër gi ñëpp waaw noonu lañuy nuyoo ñi aju ci lajna saxaafiya beeg mboolem fédération Serigne Omar bi ci jotaay bii nu am tey te jërëjëf Serigne Abdoulahi ci nuyoo bu am solo boobu ginnaaw bi nu la nuyoo yawit te dalal la te di la ñaanal suñu borom defal la tawféex ba nga mottali yéene yeeg naal yi nga xam ne moom nga fi indaale kon bu ko defee sëñ Abdoulahi dafay mel ne sunu tomb bu njëkk mën na jëm ci Serigne Omar mi nga xam ne moom la ñu waxtaane te doon ko xamle ci xam leen yu wuute ndax bokk yi fi jiitu woon xamaloon nañ ñu Serigne Omar ab taarixam fi mu ganee jamono am njàngam waaye àggoon nañ ba ci xamle woon digganteem ak xam-xam waaye digganteem ak tur wi nga xam ne moo ko tudde woon boppam muy almuhaajir wal mujaahid tey nag ñu fas yéene woon amoon tomb boo xam ne danoo bëggoon ko faram-fàccendoo ak yow mooy diggante Serigne Omar ak Sëñ Tuubaa
sëñ Abdoulahi boo ñu ci doon defal am njàngat naka lay demee diggante sëñ Omar ak jàmbaaram ju tedd ja wasilaam wa yaakaaram ja Cheikhuna Ahmadou Khadim sëñ Baye Laay bisimilah. jërëjëf sëriñ Naar diggante bu barkeel diggante bu am solo diggante bu jara xamle diggante bu jara laaj yàlla nu yàlla dooli kàttan ak ndimbal ba lépp luñ ci wax rek dëppoo lañ gërëm ñoom ñaar diggante sëñ Omar kenn ku nekk xam na ne ak sëriñ Touba mooy bis bi mu ko njëkkee gis muy bis bi mu ko joxee boppam keroog bi mu ko fekkee njare kër saali ci gàttal sëriñ Omar fekk ko ca jàkka ja fa waa penc ma defoon jàkka di fa jaamoo yàlla fa la jaayante ak sëriñ Touba ba mu jubee sëriñ Touba ba mu agsee daf ko nuyu sëriñ Touba fay ko ne ko ndongo li lu doon sa bëgg mu xamal ko ne dafa bëgg a jaayanteeg moom jox ko boppam ànd ak moom di ko liggéeyal ba ëllëg yawmal xiyaamati akbar lu mu ko fa sédd mu doy ko loolu ba mu ko waxee sëriñ bi ne ko ñu laaj ko suñ boroom ba mu ko waxee diir bu gàtt mu wëlbatikuwaat ne ko suñ boroom nangul na la ko mu mel ne kon moom ak joxam boppam sëñ Touba laaj na ci ndigal boroomam ba boroom jox ko ci ndigal ci nangul ko mu nangul ko keroog bi mu ko nangulee nag almuhaajir jooju ñuy wax keroog la gàddaay ndax keroog la wan ginnaaw ab dëkkam wan ginnaaw ay bokkam wan ginnaaw ay taalibeem ndax yoroon na daara di jàngale alxuraan waaye bi mu ko laajee nag na nga tudd daf koo wax ne ko Njugo Xari Jóob laa tudd ndax loolu la ko way juram tuddee woon moom ko waxee ne ko Njugo Xari laa tudd sëñ Touba daf koo wax ne ko Omar ibnul Xattaab de bi muy dugg ci diine islam fanweeri jullit ak juróom-ñeent la fa fekkoon mu dugg ñeent fukkee leen kon yow bii nga ma joxee sa bopp yaa ngi fekk li jaayanteegu nag man toll ci fanweer ak juróom-ñeent nga ñeent fukkee leen ne ko kon bis na tey duppee nañ la Omar te Omar afdalu min Njugo Omar moo gën Njugo te loolu la sëñ Omar wax ca xasidaam gu siiw goo génne li xaw li man xaala wa uwa afdalu ay Omarun mutaarun mufaddalu kon sëñ Tuubaa moo ko tuddee Omar bi mu ko tuddee Omar ba noppi nag mu ànd ak moom bi mu ànd ak moom ci jaayante ga nag ci la al muhaajir al mujaahid daal di tàmbali jaahid mooy ci keroog la xeex ak lépp luy bakkanam xeex ak lépp luy bànneexam xeex ak lépp luy ay yëg-yëgam foofu léppam teg ko ci loxol sëriñ bi ànd ak moom ci sam an wataa an amatul ak tànn amatul bëgg yoonu sëriñ bi wax ne wakun la daa cheikhin ka maytin wuddiha bayna yadday xaasil yi tantafi a boo nekkee ci kanam sab sëriñ melal ne néew bi lay sang soo ko defee da nga jariñu noonu la ànd ak sëriñ Touba amatul ak bëgg amatul ak tànn xoolatul lu dul sëriñ bi ci moom lay xool yàlla ci moom lay xool léppam nga xam ne xoolatul téere bu mu jàngoon wala nee na woon nii wala nee na naa gis na ku ko doy digganteem ak boroomam mu wóor ko it ci bëti xolam ak gendeeru gi mu ko daa gendeeru bëggoon ku ko àggale ci yàlla ba taxoon mu doon ko wut ba yàlla wërsëgale ko ku tedd kii mu gis ko nag lam bëggoon ak lam xamoon ak lam xeemee moom lépp nekk ci moom keroog la def mu jaayit nag daal di jaayan daal di góorgóorlu nag daal di fasi àdduna nag ànd ak sëriñ bi ndax sëriñ bi jamono yooyu kenn ku laal dara ci àdduna ci sa xol wala ci sa xel mënu ànd ak sëñ Tuubaa kon def na muhaajir ndax bàyyi na ba dëkkam bàyyi ay bokkam ñëpp ànd ak sëriñ bi bi mu ànd ak sëriñ bi itam sëriñ bi yar na ko ci xidma muy liggéey yar na ko ci immatul aaliya itte ju kawe mu doon ku kawe yitte ci digganteem ak sëriñ bi ba nga xam ne kaamilu alquran bi mu joxoon sëriñ bi kenn ku ci nekk xam na ne tur woowu nga xam ne ñi ngi ko koy wooyee muy salma sinta nekkoon na ko man alxuraan waaye nekkoon na ko jàng xam-xam ba xam xeeti fànni xam-xam yëpp mu xam ko ba moom tuddeewul boppam salma sinta waaye ñam dëkkaloon ci tundoo mooy def képp ku am sab laaj ak lu mën di doon ci diine nu mën di demee boo dikkee boo ko laajee mu tontu la ko te nee na du génn alquran ak sunna ci loolu la ko nit ñi tuddee salman sinta mu nangul leen ko nag ne lépp lu ma waaye laaj day fas naa ko yéenee tontu waaye fa suma yéenee génn alal kitaabi wa sunnati kon kooku mooy maam Cheikh Omar Diop mi nga xam ne moo jaayante woon ànd ak Serigne Touba doxee doxin bii ci digganteem ak Serigne bi ba àgg fii mu àgg ci Serigne bi am ci dana dikk tuuti ci kanam waxtaan nañ may yem ci am ak jagle yem ci am ak loolu mu jëlee ci sëñ bi nam ko tasaare nam ko yaatu loolu yëpp dana ñëw ci kanam waxtaan ko sëñ jërëjëf sëñ Baye Laye ci xamle gu am solo googu nga xam ne xamle nga ñu ko lenn ci diggante Serigne Omar ak Cheikhuna Ahmadou Khadim muy ak jébbuloom
keroog ba sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor jaar foofu ci kër Njare kër Saali sëriñ Omar jox ko fa boppam te Sëñ Tuubaa nangul ko ci ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala ba ni mu gàddaayee Njare kër Saali ànd ak sëriñ bi dellu Mbàkke Kajoor. jërëjëf ci xamle gu am solo googu waaye xam naa dañ ciy toftal beneen laaj mooy ndax Sëñ Omar am na ay mbind yu dox digganteem ak Sëñ Tuubaa moo xam yu mu bind Sëñ Tuubaa wala lu ko Sëñ Tuubaa bind sëñ Baye Laay. jërëjëf Serigne Naar waaw am na kay am na mbind yu dox digganteem ak Serigne Touba ndax kenn ku ne xam ne am na li man xam ma la ka rekaaba bind la mu dox diggante Sëñ Omar ak Sëñ Touba ci àq si koo xam ne moom la ca tagg te wax na ca mujj ga bayit bu am solo muy fa kullu man amana bil mbàkki wala mu yàqu mu nakkiram li sëy yi fa saaka man ñu dugg jinaani bi xëy ni misaani wala tawaani képp koo xam ne gëm nga Sëñ Touba te muy dëgg ci sa xol la gëm laaj lépp sa diggante ak Sëñ Touba nga matale ko mu ne kooku mooy ki nga xam ne ëllëg yow la xiyaam buñ teewee ca pénc ma dana dugg àjjana waaye dugg àjjana ga du nekk koo xam ne dañuy peese ay jëfam naan ko lii nga defoon lii leen ca war a fay wala nangam nga defoon déedéet baaxul Sëñ Touba gi nangul ki yàlla samp ci kaw suuf mu nangul ko ànd ak moom ca loolee la ko suñu borom di xoole ba xam ne képp bu gëm loola gëm Sëñ Touba te weddi woo ca dara ëllëg da nga bokk suñu tam bi àjjana waaye am na it ay laaj yu dox digganteem ak Sëñ Touba mu bind ko muy Miftahul Qulub fii jawaabi xilina Omar Diop Sëñ Touba moo ko tontu loola waaye moom lu mu doon laaj lan la yoon waral ci diggante ñaari way dencante nan la ak ruu di génne ci jëmm ak nan lay nekk ci biir bar sàq bi ak lan mooy siraat ak nan lañ koy jéggee Sëñ Touba tontu ko ca tontoom yu matale yooyee kon digganteem ak Sëñ Touba kon ay mbind dox na ci waaye am na ñetti bay yu gàtt yu làmb maanaam mu fees dell muy laa tuusiran yaa saa ibi hawaaka wasa wa dunya allah mawlaaka fa qaddimal amra ilaahi samadi ila siwa aw li tafoo sa bi qaddi wa man yuqaddim amra dunyaahu ala amri ilaahi fa nu ko jàlla bayit yooyu itam Sëñ Touba moo ko dénkoon te bayit yooyu di bayit yu yaatu yu gàtt waaye nag bayit yu gudd maanaa la ndax laa tuusiran yaa saa ibi awaaka mooy li ma waxoon sànq ci jaayante gi mu jaayanteeg moom sa bànneexu bakkan bu mu jeexital mukk ci yow sa àdduna ak sa bakkan ak sa bànneex bu ci dara jeexital ci yow lépp na nga ko aj sa digganteeg sa borom nga xam ne ni Sëñ Touba waxee ci bopp jaawartu bi furqaan rabbil muyin malaktu nafsiya wa sansatu layin yàlla moom la na ko bakkanam wan xaadilil awa wa matal ko bànneexam ak mu jël ci àdduna lu dul li muy yóbbuloo ba àjjana nga xam ne ki du lu baax du yéwén du nooy muy iblis rek la Sëñ Touba ne wa sax sa àlla yéen Sëñ Omar it noonu la def la ko Sëñ Touba joxoñ yoon woowee mu jaaroon ba dëkkaaleeg yàlla moom la ko joxoñ Sëñ Omar jaar te ba am ci dëkkaaleeg yàlla mu am ci digganteem ak moom ak xaritoo goo xam ne Sëñ Touba moo ko seere ne fii jawaab bi xilli naa Omar Diop kon Serigne Omar digganteem ak Sëñ Touba ay mbind dox na ci waaye digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di ay taalibeem it ay mbind dox na ci ca taawam ba Sëñ Asan ca dénkaane ba ca nasihatul kaatib ba ci yeneen ak yeneen kon daal Serigne Omar digganteem ak Sëñ Touba am na ay mbind yu ci dox mbind yooyu mooy laa tuusiran boobu mbind yooyu mooy tàmbali mu faati Miftahul Qulub ci laajam yooyu mu ko laaj ak lettre bi mu ko bindoon xamal ko ne ko sama cofeel ci yow fees na ba màndal ma ba xamatuma fu ma nekk waaye su ma xamoon lenn loo xam ne dana dëppoog sa mbég danaa ko def Sëñ Touba tontu ko ne ko na nga fay say bor te mbind mi na nga ko wan képp koo ko mën a wan ngir moom it mu fay ay borom waaye nag ma jottali sama nuyoo ci sa dëkkaale bi nga xam ne jëfam dafa mel ne turam muy Al Asan Cheikh Sëñ Daaru Asan Njaay kon daal am na ay mbind yu dox digganteem ak Serigne Touba sëñ Naar. jërëjëf sëñ Baye Laay bu nu déggee kàddu gi dafay mel na kon diggante Sëñ Touba ak Sëñ Omar moom diggante bu xóot la woon ndeem am na ay mbind yoo xam ne Sëñ Omar moo ko bind jëme ko ci Sëñ Touba wax nga ko léegi muy sa baydu am solo wi nga xam ne moom baydu gànjoora la mooy fa kullu man amana bil mbakki yi walam yakun munakkiran bi say nga xam ne képp koo xam ne gëm na Cheikhuna Ahmadou Khadim te nekkuwul di ko weddi ci dara fa zaaka may yadxulu bil jinaani koo kat mooy kiy tàbbi ëllëg àjjana bi xayri misaanin wala tawaani est-ce que yi ak mbind yi nga xam ne it wax nga ko léegi suñu Touba bind na ko mu jëme ko ci Serigne Omar yàlla na leen suñu borom tabaaraka taala doolee gërëm te taas ñu ci seeni barke bu ko defee xam naa Sëñ Baye Laay kon sunu laaj bi ci topp de mooy diggante Sëñ Omar ak mag ñi nga xam ne moom la nekkandooloon ci keppaaru Sëñ Touba
ndax ku tudd Sëñ Tuubaa tudd mag ñi nga xam ne ñoom la nekkandoon comme ni mu ko waxoon ci diggante yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam yi ayaa xaadimal muxtaare laa tanta sahbahu kon Sëñ Tuubaa it naka noonu képp kuy tudd Sëñ Tuubaa it da nga tudd mag ñi nga xam ne ñoo ko wëroon. Sëñ Omar ban relation la amoon ci mag ñooñi ak ndax am na lenn jeexantal lu demee ne ay bind wala ay ziar wala yu mel noonu yoo xam ne xam nañ ko digganteem ak mag ñooñu sëñ Baye la. ndax sëñ Touba bi mu dajalee mag ña ca Mbàkke Kajoor ak ni mu nekkee ak ñoom Touba ba ni ko yàlla dogalee tukkiim géejam gi boole gi mu boole woon mag yi da leen a boole woon loolu ñu ma ful mu saawama xam ne maanaam dafa leen defoon ci ñoom ñim yar ñëpp ay taalibe lañ ay murit lañ ay bokk lañ ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokkale woon diggante moo ajirik ak ansaar ba mu demee ba mu gàddaayee dem Madinatul Munawwara sëñ Touba it bi mu dajalee ñu nekkoon foofa booba Sénégal gi xeet wu nekk nga fii xeet yoo xam ne ay métier la woon te yooyu daa dox diggante nit ñi mel ne lu leen di tàqale métier yu ñuy tudd mel na kii nga xam ne dafay liggéey ci ak tëgg ak kii di liggéey ci ay ndimo di ko defar nit ñi di ci mën di suturlu ñii di liggéey ci ay bant di ko defar man caa defar jëfandikukaay yi nit ñi soxla ci jamono yooyee moo xam ay dëbbukaay la moo xam ay gën la ña ko doon liggéeyee nag tur yooyu ñu doon liggéey dañ leen ko doon wooyee ba loolu nekkoon ak jeexital sëñ Touba nag bi mu dikkee loolu la doon dàq ci seen diggante xam ne daana woo moom sëñ Touba koo xam ne kii jàngkatub alxuraan bu ñëpp xamoon ay maamam ak cosaan lañ mu woo koo xam ne ñëpp dañ koo xamoon ci métier yooyu ci la yoroon di ci jeexal ak dundam mu jël ka yoroon métier binduloo ko kaamil jël ka yoroon kañ xamoon ci alxuraan ñëw awloo ko jëfre jël kaamil ba dugal ci jëfre ja xamal leen ne yii ay métier képp la doon ko dindi seen diggante ak ñoom ña nekkoon ñoom it ñu déggoon loola nag ba tax ñu boole woon seen bopp def ko muy benn ba nga xam ne rawatina sa ña nga xam ne ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay xam ne moom sëñ Omar moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo bokkoon nekk ca njare Dakar njare Kër Saali dañoo dëkkoon ci njëkk ñuy gis sëñ Touba nekkoon ay wëllëre ñooñu bañ dikkee sëñ Touba dafa gën a dëgëral seen wëllëre gën leen a boole waaye ndax sëñ Omar ci loolu la yem képp déedéet ndax kenn ku ci nekk xam na ne Serigne Mbacke Bousso digganteem ak sëñ Touba ndax sëñ Mbacke Bousso Serigne Bousso mii wuyu juram ak soxna Jaara Bousso mii wuyu Serigne bi ñoo bokk lépp Serigne Bousso sëñ Mbacke Bousso moomu di taalibe Serigne Touba di doomi ndijaayam di muriitam wëllëri te naag sëñ Omar këllëre goo xam ne moo waral kenn ku ne xam na ne moog Serigne Makandi Bousso ci aatu ak Jazbul Muriid muy juróom benn way yooyu ku ci ne way ñetti way kon sëñ Omar ku doxaloon loolu la waaye yëmut ci ñoom ñaar yëmut ci moom képp digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall kullëre la waaw way yooyu waaw way yi xam nga Serigne Mbacke Bousso dafa ànd ak Serigne Makandi Bousso ñu ñëw gana si sëñ Omar boole gi leen sëñ Touba boole woon ñu ay kullëre buñ demee ba ak ngan di fekklente ak jokkalente ay di ci ay trang di ci dugg ci seen diggante ñoom ñaar kon li ma waxoon ne boole gi leen sëñ Touba boole woon ba dañoo ba gisatuñu woon kenn ci moom lu dul sama mbokkum taalibeem sëñ Touba la moom ànd di liggéeyal sëñ Touba sama mbokkum jullit la ban ñëwee nag ñoom ñaar ngan nga macha allah ndax wax nañ ne ci loxol Serigne Abdoulaye Diop moom sëñ Omar la sëñ Omar tegoon ngan nga moo yoroon toppatoo baag demal gaag dikk li fa mu leen dalal mooy dem ci ñoom di wax ak ñoom di dem ci sëñ Omar di ko wax ba nga xam ne ñi ngi bëgg a tàggatoo nag ñu ne faaw nu yaxal ngan gi biñ jëlee këyit nag ci la Serigne Mbacke Bousso def aatu xarman labiban saali an omara xillul kiraami la si fat luxat nusira mën naa ne bayit boobu nag moom dafa boole lu baree ndax xarman wala rent na ak kan mu ne xarman ab sang labiban muy ku yeewu saali an ku yiwu omara waaye yému ci ne xillul kiraami mooy xaritu képp ku tedd képp ku ñuy askanale tedd rek sëñ Omar xarit la ci yow ndax kenn ku ci nekk xam na ne ni ko sëñ Sambay daa waxe naan picc bu sabee picc rek koy tontu bu mbaam ngaaxi mbaam rek koy tontu kon ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk num naanukaay bokk luñ bëgg bokk nuñ koy wutee bokk fuñ koy wutee ñoom dañoo boole woon seen bopp moo tax mu ne xillil kiraam yi la si fadlu xat nu sira maanaam ngëneelu sëñ Omar day yëmut ci ay bokkam képp waaye dafa tasaaroo ci àdduna bi ba fépp foo dem man faa gis ngëneelu sëñ Omar loola nag ba mu koy waxtu jamono yooyee jamono jii nag bitim réew ak suweet ak fu ci nekk ña ngi fay def bi si sëriñ Omar njaboot ga di fa dajaloo di fa daayira di fa waxtaane kon loolu mooy bayit bu njëkk ba mu ca teg mini salaamu bu aydal indi laa sama warit dan loo wax ba kulli ku lewoo sàkkara man de ginnaaw bi ma ko nuyoo ba noppi maa ngi leen di xamal ne ku am ak moom kullëre laa waaye kullëre gi bi ma ko amee ak moom ba noppi maa ngi leen di xamal ne sama lépp sant na léppam loolu moom sama lépp moom lépp a ngi ci biir
lépp sëñ Omar lépp a ngi ci biir kon loolu wane ne sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Omar moom mën naa wax ne ñoom ñaar bayit yi wane na ñoom ñaar kenn lañ waaye nag rib un li man jaa aw lillaahi képp ku dikk ci sëñ Omar ngir yàlla sëñ kooku tono ñeel na ko aw nasabin képp ku askanoo ci sëriñ Omar te xam ne sëñ Omar moom la yàlla teg tànn ci giir gi samp ko itam nga nangul ko bokk ci askanam wi sante loola yàlla it kooku am na tono waaye xusuru li man jaa li xëyri la aw xadara képp koo xam ne dangaa koo dikkee lu dul yàlla nag kooka la perte nga ñeel kon daal rib li man jaa aw la aw nasabin xusuru li man jaa li xëyri aw xadara sëñ ma kandi bu so ne ko nag baal ba sarax ma jóob gi ma barkeelu ci waaye xoola bayit bi wax moom it li bi ci njëkk jësbul murid yi li rabbil arsi xaaliq yi sëñ Omar mooy xëcc am murid ba yóbbu ko ci borom aras mi bindoon murid boobu naaril marid yi wa asal xawlu xat sa ara mooy sawaraw képp koo xam ne da ngaa féttarlu nanguwoo jaar ci dëgg gi yàlla rëdd yonent bi jàngale ko sëñ Tuubaa ñëw di ko beesal képp koo xam ne da ngaa féttarlu ba jaaroo ci dëgg googee sëñ Omar moo raw ci yow safara ndax munoo koo jege fenn ndax moom ci loola rek la ne ca lay nekkalu kon loolu mooy bayit bu njëkk bi waaye lu mu ci tegu wala si saada man kaano asirata o fi diini axjala man aso ulan dorora sëñ Omar de mooy sang bi nga xam ne ñi bokkoon ci aw xeetam kenn ku ci nekk donte amoon nañ lenn lu ñu daa yëngu yi dolli na leen diine yoo xam ne diine jooje gàcceel na diine yi nitu yàlla yu mag yu baax yi nga xam ne bu ñu leen di tudd seenu kaweeg seenu mbaax ak seen rafet diine dañ koy mandargaal ci urus ni mel ci yeneen weñ yi kooku képp koo xam ne sëñ Omar ci jamonoon te nga ak moom sëñ Omar dolli na la ci loolu waaye nag lu mu ca teg bëjul asirati fii sirin fi alal law laa saa aw la daa man xat baral bu sara mooy taaru xeet wi mu bokk nag muy askan wi sëñ Tuubaa mooy seen taal ci lu nëbb ak lu feeñ nag bu dul woon ak sëñ Omar de ëllëg fii xeet wi bu taxawee ci kanam seen borom te amuñu fa kuñ mën a dellu ko toll ne sëñ Omar ndax li kulli xaw min haad waaye ñun de bu ñu amul woon ku mel ne sëñ Omar mu taxawee ci kanam seen borom ñun ñëppay ñaaw ñun ñëppay gàccewu ñun ñëppay am problème waaye nag yàlla baaxee na nu am ku toll ne sëñ Omar Diop mu taxaw ci suñ kanam nag nu nangul ko sëñ Tuubaa samp ko li sëñ Tuubaa def ci moom ñu nangul ko ànd yàlla boole nag moom nu ànd ak moom muy sunub cër kon lépp lu ñu war a sàkk wala ñu war koo bëgg wala xeer wala war koo xalaat lépp sama borom ba yàlla defal nañu ko ci suñu sëriñ Omar moom mu nekk ci moom kon kaay leen dikk leen ñu ànd wii si wooteeb sëriñ Omar Diop boobu mënu woo jërëjëf sëñ Baye Laye ci kàddu yu am solo yi dafay mel nag kon daanaka de mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam yar gëm yaroon saxaaba yi rek ci fexe ban jël mbokkoo pas-pas gu sell jiital ko ci mbokkook deret ndax ku ne xam na ne keroog gazwatu Badr dafay mel ne ñi doon jàkkaarloo ay doomi baay lan kon booba mbokkuk diine moo taxawoon nit ñi doon bokkoo ci pas-pas nga xam ne loolu moo taxoon mu def aqaa bayna muhaajir wal ansaar comme ni nga ko waxee ci sa njëlbéenoog moo tax suñu tuwaay bi mu ñëwee nii nga ko waxee mooy kon fexe ba mag ñi moom mu xam pas-pasu sunu borom tabaaraka wa taala bi leen boole xam ne dëgg-dëgg diiney lislaam moo leen boole kon amul kii weex na kii ñuul na kii askan wi la bokk kii askan wi la bokk kon inna akramakum indallaahi atqaakum ga la suñ duwaa delloo si waat magam ñooñu yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala fay te fayal ñu magam ñooñi kon daal xam naa sëñ Baye Laye jombul mën naa doon suñ mujjël question mooy sëñ Omar yar boobu ko sëñ duwaa def tarbiya googi ko sëñ duwaa defal ba mu def ci ba keroog sëñ duwaa yeewi ko bi mu delloo si waatee ci njabootuk boppam ci mag ñi ko suñu borom booleeloon nan la dunde ak ñoom diggante mag ñi ko wëroon ak diggante mag lenn ci ak njabootam sëñ Baye Laye bisimilah. waaw sëñ Naar lu ama am solo la muy sëñ Touba bi mu bàyyee sëñ Omar mu ñëw ba dellu siwaat ci ay bokk mu yebal ko fi wax ko ne ko ñaari loxo yi la yàlla jox muy ndeyjoor ak càmmooñ na ngay téye bi alxuraan bi nga téye ko hadiisu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak lépp lu ma la digal te loo ci gisul bu ko àtte woo te dem njàmbur jàpp sa njàmbur ba mu delloo ba nga xamee nañ bokk yam jóge woon te moom fay jógee mu naqari li woon lool metti leen ndax kañ yaakaaroon mu leen di jàngal di leen tuddali doom di leen jullee li néew lépp lu diine di soxla woo mu taxawee ko ci seen biir ba mu del seen ñu gisaat ko mu dikk ci seen biir yor nag leneen loo xam ne xamuñu ko woon ci moom muy nuuru laa bi nga xam ne nekk na ci moom ba nga xam ne képp ku ko ne jàkk rek te dara nar a gindi ku nekk ci yow rek soo ko gisee leer boobu moo nekk ci indi la ci moom bokki boppam yi daa ñu ñëw jaayante moom topp ko daa buñ ko topp
setti sëñ Malick ma ñu yóbbu woon ndaamit mu nekk fa ak njabootu Sëriñ Tuubaa nekk fa ak doomi Sëriñ Tuubaa ku mel ne sëñ Abdou Khadir nekk fa ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk sama borom ba yàlla def sëñ Omar def ci yow loo xam ne fépp foo taxaw ci kaw àdduna bi mat lépp lu ab seex di mat ci ay taalibeem te loolu li ciy firnde sama turandoo Sëriñ Abdou Diarra Diop daana wax ne ab sëriñ daamul te ñàkk ma jébbale leen waaye man de sëñ Omar def na ci man loo xam ne lépp lu sëriñ war a mën a xettalee ab taalibeem yoonal xiyaam def na ko ci man ba mën naa koo xettalee képp ku ma jaboote kooku kon nag sëñ Omar liggéey na ci taalibe yi te taalibeem ba ñu wax Ousmane Samb ba mu liggéey gànnaar ànd ak sëñ Omar ba ñëw dane ba ma jéggee dexum ndukk gi de li ma njëkk a yëg mooy li tàmbalee ci géeju penku ga àdduna tàmbalee ba ci géeju soowu ga àdduna yem lu fiy dox maa ngi jàkkaarloog moom te loolu sëñ Omar moo ko def ci moom kon nag sëñ Omar moom mag ña ko toppoon kenn ku ci nekk muy doom muy rakk muy doomi baay muy jarbaat muy taalibe boo xam ne da ngaa ñëwoon jaayanteeg moom te yàlla rekk tax ba nga dikkee ci moom defar na la ba nga weesu yàqu ba bépp cër boo xam ne nitu yàlla dana ko def ci taalibe mu def ko ci ñoom waaye nag sëñ Omar nekkoon koo xam ne la sëñ Tuubaa xool ci moom ba wax ko ne ko sëñ Omar de ku ñaw la sëñ Omar ku ñaw la al asaaxa ku ñaw la ñaw googu mu ñawoon nag mooy nëbb gi nga xam ne heure sawf dañuy nëbb seen bopp sëñ Omar nekkoon koo xam ne dara lu feeñ ci moom dafa bëggoon léppam rek mu nëbb ko ba ëllëg yawmal qiyaamati lakbar nga xam ne ñun dongo yi ñun taalibe yi ñun njaboot yi ñooy gëstu di xool ay jaar-jaaram di laajtu ci mag ñi dëkkoon ak moom di dem ci barab yi ba njaboot gi nar a dem suba mbaar sekk ngir xeñtu ay jéegoom ña fa nekkoon naa ne sëñ Omar nii la wa sëñ Omar naa la waaye lenn lu mu xam ne ci boppam lépp da koo nëbb te yàlla rek tax kon mooy ki nga xam ne lépp lu mu jëf yàlla rek taxoon ma di ko jëf waaye jëf ko woon ngir nit ñi xam ko jëf ko woon ngir nit ñi gis ko waaye sëñ Tuubaa ma taxoon ma di ko gis muy jëf gis na ko ba seereel ko ak mbaa yàlla ba seereel ko ne ko bala ngaa xam dëgg da koo jox rendez-vous ne ko dañ laa beral loxo ëllëg yawmal qiyaamati lakbar ba ni jéggi siraat kon rendez-vous la ba sëñ Tuubaa jox sëñ Omar na ko su boobaa yaag ña lay topp ñëpp bu ngeen di dugg àjjana imduul jannati bi xëyri min na romb leen dugg àjjana te du ngeen am benn coono kon sëñ Omar moom la ma sëñ Maxtaar doomam ju teel ju baax ja doon waxtaane benn bis ci ñenn ci mag ñi mu ne ma sëñ Omar yàlla da koo dimbalee ba mag ñi mu yoroon ñi ci ëpp ñëpp ay wàllu yu yàlla lañ loolu nag kon liggéey na ci ñoom ba lépp lu ñu war a nekk ci ñoom def na ko ci ñoom kon daal yàlla na ko yàlla fayal te xalifaam bi fi nekk muy sëñ Malick yàlla na ko fi yàlla doole yàggal doole ko fi bàyyi lu yàgg ak sëñ xalifa mi nekk porte parole am mboolem sëti sëñ Omar yi ak taalibe sëñ Omar yi ak kër yu mag yi sëñ sët yi nga xam ne ñoo seen maam yi ñu àndoon ak sëñ Omar di liggéey kon sëñ naar jërëjëf sëñ Baye Laye ci waxtaanu am solo wi ñu ngi lay santaat bu baax a baax di la gërëm waaye di la yóbbante cant ak ngërëm yoo bawoo ci Ndiobène TV mu jëm ci sëñ Barane mi nga xam ne moo jiite éducation bi ak sëñ Cheikh Gueye moom sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo ci tof ak mboolem membre yi ci fi masa jaar ci xam-xam yu sell yi nga xam ne moom ngeen ñu indil kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal sun borom tabaaraka taala yokk fan wi te guddal ko te wéral cër yi ci barke Cheikhuna Ahmadou Khadim ñu ngi siyaarewaat bu baax a baax nag ki nu àndal ci liggéey bi muy Serigne Mbaye mi nga xam ne moo ñu féete ci xarala gi di sant bu baax tey sàkku ci mboolem kuy seetaan Ndiobène TV mu ñaanalal ñu ko sun borom tabaaraka taala yokk ab liggéeyam te defal ko ci barke kon sëñ Ba la xam naa dama lay jox nga tëj say kàddu rek kàddu gu mujj gi ñu yëkkati jataay bi. waaw kon sëñ Ba xam naa kàddu yu njëkk yi kàddu yi sant lay doon rek ci xéewal gi nga xam ne ndax dañoo wax ne fépp fu ñuy waxtaane gaa yu baax yi yërmande yàlla ak xéewal dafay wàcc kon su ma yàlla mayee ñu bokk ci ñi xel dem ci ñun bañ na ngeen def defal na waxtaan la ñu bokk ci teew doon wax gàtt ak guddi ñu doon wax ci Seexuna Seex Amadu kon ngëneelu yàlla ak yërmande jooju ñu wàcc ci waxtaane ko kon noo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaan it nag bisam boobu nga xam ne moom ko wooteeloon boppam muy bisu cant sama borom bi yóbbu ñu ca te ñu takk bu baax a baax a baax rek ci fas yéene mu bis boobu ñuy def yi ci jàlloon yëpp lu ci bis rafete woon rek lu ci bis réussir woon rek bis yi ëpp ko ak réussir ëpp ko barke ëpp ko ngërëmal sëñ Omar yàlla na ko yàlla defal barke sëñ relation bi jërëjëf kon sëñ Baye Laye kon de sëñ Baye xanaa mën nañoo yëkkati jataay bi ginnaaw bu nu santee sëñ Baye Laye gërëm ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu